asalaamaaleykum mbokki Sénégal ci sama Kesteki 386 maa ngi ci wax affaire ingénieur yeeg technicien sénégalais yi seen njiit nekk professeur Faye université Cheikh Anta Diop nekk foofu faculté des sciences di leen ndokkeel di leen félicité ñoom ñoo jëkk defar fii satellite daanaka genre avion laa loolu nañ ko mën a tuddee mu war a nekk ci jaww ji di tourner di jox ay information ci fii ci Sénégal loolu lu am solo la kontaan naa ci lool effectivement di wane rek ne xale yi xarañ nañu que xam-xam science ak technique daanaka doomu aadama yëpp mën nañ ci jublu ma yàgg ko gëm nag lii bu mu amee ma jàpp ne war nañ leen féliciter ndokkeel leen encourager leen ñu xamal leen ne peuple bi yëpp ak nation bi yëpp kontaan nañ ci ñoom na xale yi continuer ñu xam ne yoon bu ñu jël yoon bu baax la soxla nañu ay satellite suba xam naa incha allah dinañ góorgóorlu am suñu propre lanceur parce que léegi lanceurs yi suñu demulee fële Ariane ci France ñu ngi jëm ci États-Unis wala Chine wala Inde sax wala Union soviétique mais du ñàkk ni bés Sénégal Afrique de l'Ouest tamit bu war na mën a am lanceur loolu laa bëggoon wax di wax rek ne di wane ne Cheikh Anta Diop neexul ba neexul mais am na fa ay scientifique yu mag Cheikh Anta évidemment kenn du ko tudd mais professeur Faye mii ak ñeneen ñoo xam ne xam naa leen c'est de grands professeurs scientifiques kon nag Cheikh Anta Diop dañ ko war a défendre waruñoo seetaan ñu di ko liquider ñu koy liquider nag xam nañ leen suufu Fann Résidence moo leen intéressé njàngum Sénégal intéressé wu leen science intéressé wu leen technique intéressé wu leen développement Sénégal intéressé wu leen njëriñu Sénégal intéressé wu leen kon ñooñu dañ leen war a bloqué leen li mu ci gën a gaaw nag mooy ngeen fal ma président de la République février 2024 su boobaa man xam naa naka laay doxaleeg ñoom université Cheikh Anta Diop nañ ko yëkkati ba àddina bi yëpp xam ne fii de grands scientifiques ñoo fa nekk de grands littéraires de grands juristes ak de grands médecins loolu laa bëggoon wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh